اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر على ما هدانا، الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام، والحمد لله على ما أبلانا. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده المنتجب ورسوله المصطفى، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. وصلى الله وسلم وبارك وترحم وتحنن على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين. وأجل الله تعالى في فرج وليه القائم بأمره بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى، مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين. أيها المؤمنون الموالون، أذكركم الله بعظمة هذا اليوم وبفضله، ويمن الله بما من الله به علينا بأن يحل علينا هذا اليوم المبارك، يوم عيد، يوم سرور للمسلمين. بكي بكي جليت يباخي. أيها الموالون، ين نيغا خامني ين لا يالا تودي سي القران المؤمنون. نخ نانغو غينو نانغو ني لا اله الا الله موم ريك يالا جوغي سي نيو سي بنين ايتاب بي نانغو ني محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. نيو اكسي سي نيتيلو ايتاب بيغا خام موي ايتاب التيم بيغا خام بوبو بو ماتول ñaar yi wess weddi nga ko nga yekko ngole nga ñak yekko moy aliyun waliyullah nangu tamassuk bi wilayati ali ibn abi talib ku nangu lolu bo waté da nga wacc ni bok nga min zumratil mu'minin bok nga ci yalla tuddé al mu'minun ngeen koy ñukoy tekké ni gëm yalla nangul ko ci ñett yoyu rek lañuy fatali ci la ngëm yalla di maté ci lay motaliko ci lay teñko bu ca benn manké ñeneen ñaar ci dess dañuy dem ñom tam and ak ki manki. La ilaha illallah munta ñak, muhammadun rasulullah munta ñak. Likoy teunk diko deegal moy wal aliyun waliyullah, nangu kliftef ak imam ali alayhi salam ginaaw yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kliftef day wey l'autorité day continuer di dox ci kaw suuf ba kérok yalla di fi jël kaw suuf. Autorité bobu nak yalla moy définir profil ba mo kay defar ni ki lay doon, ni lay mel, ne lay mel, ne lay may, yalla koy teugal bopam, moy yalla mo koy fabriquer bopam. Ñoo ñi nga xamni nangu nañu loolu, nangu nañu charte yoyu, ñoo ñu kep ku len woone len ayyuhal mu'minun, wo nga len ci seen tour bo xamni yalla nangu nako deugal nako, yonati bi nangu nako deugal nako, arash ak kursi nangu nako deugal nako. Loli ñoom la yalla wax. Bis bi nek yena ko mom. Bisu Eid la, Eid Mubarak. Ñuy fatali mbaxuk yalla ci bis bi, ndax yalla lumu defal nit kim bindal bopam lepp xewal la ci mom, waye lumu defal ci xewal lepp ki tax mu def ko nga xamni koku rek motax xewal yi di wey moy ki ni gem na yalla, gem na yonent bi, gem na wilayatu ali ibn abi talib, ndax ñoo ñoy tax leeru yalla di dess ci kaw suuf batay, ñooñu ñoy tax imamul mahdi di muñ ci nek gi nga nek ci ghurba ci tumuranke gi mu nek tumuranke ñi ko gem di ko xaar ñu melni yeen ñi tok ñooñu ñom ñoy jox courage ñoy dalal xelu imamul mahdi ñom ñokay japp dalal ci liggey bu mi def bisub tay bi nak bisub eidul adha la
Eidul Adha ñu ni fête sacrifice dafa am luñ ci sacrifier dafa am lo xam dañ koy dog ci suñu xol dañuy dogo ak mom lool moy sacrifice dogo ak dara lañuy ray suñu alal la ñu son ci wut ko mbinefum yalla itam bok ci jaamu yalla yi yalla jox ñuko pour sagale ñuko terale liñ ko niñu kay leen ngeen jaamu ma ci li est ce man ngeen ko est ce man ngeen ma jaamu ak li moy lan moy li ngeen teur ko def ci seen alal mu lew leen ngeen teur ko rendi ko deramam deratam touru mu ñak bakanam ngeen continuer yeen di dundu ma leen ci fay nangu ngeen ñun ko waaw nangu ngeen charte bi ngeen depp ak charte yi moy ngeen nangu conforme ak condition yi ak conditionnalité yi ñu ni ko waaw mu ni ñew leen ngeen jël def ko motax imam jaafar sadiq salamullahi alayhi bi mi waxtaan ak talibim bu baax bobu ñukoy tudde ci abu busair wala abu basir koku ni ko wa lan motax ñuy tabaski mun ko xana ngeen fessel seenu jaamu yalla fessel engagement ak fidélité bi ngeen xamne am ngeen ko ak yalla ngeen fessel seen deggu ngeen deggu ci stan yalla rek bu yalla tewé kenen ku lenen loolu yalla beugatu len lolo kenen ku dul yalla amatu ci yeen priorité lolou moy tabaski jamono bi ngeen di jël seen xar di ko ray neena imam jaafar sadiq neena lolou ngeen di wut ci yalla motax yalla ni len lan yanala laha luhumha wala dima'uha walakin yanahu taqwa minkum deret di ngeen di tour yalla soxla wu deret bi yap woow ngeen ci genn yalla soxla wu ko gatt bobu ngeen teur bi neuf yalla la yalla ko jël joxat len ko pour natou len ci tester len est ce que di ngeen réussir épreuve bi moy lan est ce que di ngeen nangou jox sen xol yalla kilani jëlal nga ray xagnal bakkan pour jaamo makka est ce que nangou ngeen ko imam jaafar sadiq ni ñu jamono bi ngay ray sa tabaski su fekkene bëgg nga ci am la ca yalla digge te li ci yalla digge li ci gëna tuuti ñu man len ko wax nga xam dang ko mëna percevoir dang ko jot moy yughfaru li sahibiha inda ul awwal qatratin taqtaru min damiha ki nga xam neena bismillah wa billahi da di ray deret ji sanni premier tok deret bi wad ci suuf neena lol moy far bakari ki nga xam mo tabaski yeb ak ki mu yeenal ci bir tabaski yeb moy far ay bakaram yeb dakal ko bala yeb lolou ko koy defal waye ci kaw nak yow da man bi nga ray nga xam lan motax ngo koy ray est ce que pour begal njabot gi rek la budé lol dong la baxul est ce que pour begal wa gox bi dong la budé lol rek la baxul waye pour begal yalla dong mo wax tax nga def pour yalla contane ci yow pour yalla contane ci yow nak moy da ngay engager pour créer une rupture dok gi ngay dok batou jambour bobu ci ngay dok yow tam sey beug parce que lol moy sunnat mam ibrahim alayhi salam ibrahim dañ ko don rayal sa dom mu beug ko lol ginaa bimu deme ba yokkat ci dom c'est à dire décourager ni doto am dom ñu ko ray ko pour ma xol ndax yow beug nga ma man yalla man ak sa dom di ko ci gëna beug est ce que di nga hésiter da nga ditel wala det imam jaafar sadiq ne bu gene beugé comprendre ma kalima jox len ben exemple ci suñu ñaari mam yi di habil ak qabil habil ak qabil kenn ku nek da nga ray amna ñu xa dañu ray ni dañ koy jaamo yalla ñom ñaar yalla nangul kenn ki ci dess yalla rejeter ko lutax biñ ko laaje daf mel dañ ko laaj mu ni ndaxte innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin ki exi fof bala ngay exi fof di def yalla day xol ce cursus sur les 365 jours sur les 12 mois sur les 52 semaines est ce que jam amna ci ben jamono bo am rupture ce digeunte ak yalla wala det test bi fofu la lay ñewé walakin yanaluhu taqwa minkum nangu gi ngeen nangulon yalla wambatu gi ngeen den wambatu ci ndigalu yalla bëgg gi ngeen bëgg yalla yalla mi ngeen tan mu nek priorité sur tout lool la ñeene na to fofu bu fekkene deug la rek bo raye yalla neena ma nangul lako lool moy tabaski muni lan yanala laha luhumha du yap wi la yalla soxla wala dima'uha du dert da yalla soxla walakin yanalu taqwa minkum li jogi ci sen xol yene bi ngeen ci def ak li ngeen di yek jamono bi ngeen koy rendi loli la yalla soxla ci yene est ce que yek nga dara est ce que yek na dara way yeguma dara na xol sumay def na tester sama bop est ce que dina yek tarul det lol moy jamu yalla gi bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah bi jami'i mahamidihi kulliha
على جميع نعمه كلها واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا احدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبه ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا واشهد ان محمدا صلى الله عليه واله عبده المنتجب ورسوله المصطفى المرتضى ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون وصلى الله وسلم وبارك وترحم وتحنن على اشرف الخلق واعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ابي القاسم المصطفى محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق اجمعين وأجل الله تعالى في فرج وليه القائم بأمره بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين اللهم إنا نتوجه إليك بنبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه وآله وبأهل بيته الطيبين الطاهرين الذين اخترتهم على علم على العالمين صلواتك عليهم أجمعين اللهم فلين لنا صعوبتها وحزنتها واكفنا شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر القادر اللهم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج والنصر والعافية وزين الأرض بطول بقائه فيها وارزقنا يا ربنا وارزق إيالنا من فضلك فإنك ذو فضل عظيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين